bismillahi irrahmani irrahim wa jaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaara di leen balu àq baax te di leen bal ñaan yàlla mu boole ñu jëggal, boole ñu aar, boole ñu sàmm, boole ñu def dëgg-dëgg julit, boole ñoo defi dëgg-dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba ndongo suñu taalibe. yàlla am na ko, mën na ko, sañ na ko, yàlla na ko yàlla def ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam, barkeb Seexul Xadim Xaadimu Rasul. ñoo ngi nuyu bu baax kilifa ak jotaay bi Serigne Mamor, comme ne ko sëñ Ahmadou Diop naar al muallimul Quran xafisahullah wa raa waxe léegi. sëñ Mor weesu na xam sa diine, waaye xamle diine la, loolu wér na. ndax bañ ko xamee ba léegi ci xamle xam-xam rek ci lañ ko xam. kon yal na yàlla guddal fan wi, yal na yàlla wéral cër yi, yal na yàlla barkeel ko ci barkeb sëñ Mor Jaara maamam ju tedd ja. sëñ Mor nag bu tegoo ci yoon wi la xarwa du kéemtaan, ndaxte ay maamam ci loolu rek ci lañ nekkoon. képp ku sant Mbakke di jàng ak di jàngale, kooku waruñu ko naw ci lim nekk, ndaxte lam nekk mooy warteefam. liñ war rek mooy ñaanal ko suñ borom guddal fanam, wéral cëram. 2011 laa ko xam, ba mu jógee daara ji ñëw Tuubaa di jàng xam-xam. ci moom laa njëkk a jàng miraas ci déglu, xëy na gisante gi boobu bëriwul. moo boobu mi ngi koy jàngalee Lamp Fall ci jàngaleen wu leer bu tegu ci yoon, ba noppi di ko way ay way yu am solo. loolu 2011 laa commencé woon déglu ci moom. mu nekk ko dégg lool, jàmbaar ci lool nag, te borom xam-xam yu bëree bëri xaw cee nangam. ñoo ngi siyaara bu baax Serigne Modou Aïssa Mbacké di doom ci Cheikh Sidil Mokhtar, ixtaarakal Mokhtaru yaa Mokhtarana. loolu la ko sëñ Hadi Niass waxoon ba mu ko seetee ci wayu am solo wa. yal na yàlla yokk ay leeram ca barsax ga mu nekk. yàlla guddal safan yow mi nga xam ni yaay leeram ci barkeeb sëñ Baara mi nga xay ni mooy seen maam. di siyaare suñu mag, suñu sëriñ, suñu lépp Serigne Khadim Mbacké di suñu xalifa, ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaara. kaddu yi nag kaddu yu sant rek la, ndax lii ñun ngeen ko defal. sëñ Mor bu ñëwee fii tey fekk suñuy wax dëgg yàlla danañ ko seedeel njàmbaar gu waa koñ bi, danañ ko seedeel bëgg lu baaxu waa koñ bi. kenn ku nekk xam na ni daaira buy taxawal di ñaanal way dawal yi bëriwul ci biir Sénégal comme ni daaira yi bëree. te kenn ku nekk ci ñun ñàkk na waajuram, benn muy waajuram bi nga xam ni moo sës ci moom jur ko, muy góor wala mu jigéen, wala mu ñàkk maama wala maamaatam. amul kenn koo xam ni ñàkkul loola. kon kenn ku nekk ci ñun bëgg na lu mel nii. te Sëñ Tuubaa waxoon na istidoa yan fahu maytan fil xubur wa yan fahul xaya waaye wayu jubul ujur. kon ñaan gii ngeen di taxawal ci da ko ñaanal way dawale yi, jàpp leen ni seen bopp ngeen di ñaanal, ñoom ngeen di ñaanal, waaye yéen a ngi ñaanal seen bopp. ndaxte kenn ku nekk ci ñun jàpp na ni bis bii moo ko war na taxaw. kon pësteef boobu it bokk na ci seenu njàmbaar yéen waa koñ bi. bokk na it seenu njàmbaar ñu fi koy seedal sëriñ bi, mooy ñu bëgg lu baax lañ. ñu bëgg lu baax lañ, ndaxte daaray alxuraan jee nga xam ni ñun ñooy jëwriñ jee ñu teg ko ci suñu loxo. ñoom ñoo ko taxawal liggéey ko mu méngër jamono, dara tax koo juglul jàngale. weeru jot ñu fay laaj 3 téeméer, mën nañoo laaj lu leen neex, waaye 3 téeméer kenn ku nekk xam na ne yomb na. kon nag woyofal nit ñi seen poos moo waral loolu. looy bokk na ci waa koñ bi seen taxawaay bu rafet boo xam ne taxawal nañ ko. te loolu rek lañ fi desee, muy nit ki la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon, nit ki bu xasee faatu jëfam jëpp dagg ba mu des ñett yam waxoon nag daaray alxuraanu karim bu caa bokkoon, ndaxte jëf ci yoonu yàlla la. te kenn ku nekk ci ñun xam na ni sëñ Mor wax na ko léegi, mooy doomu aadama bi ëllëg la muy xantewoo ak la muy rawantee fii ci àdduna lañ koy sàkku. léeg-léegi na nga dégg ni àdduna amul solo, te fekk ni àdduna am na solo. ndaxte kenn ku nekk xam na ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam la mu am toogul ba am ko, bàyyiwul ba dem yomal xiyaam dal ko am, waaye nag ci àdduna ci la ko jëfee ba suñ borom defal ko lam ko defal. te ba mu koy taggu ko ci ab juddu, te mbooleem ku amub juddu yonent bi la gën a kawe ab juddu. taggu ko ci jëmmu, ndaxte Sëñ Tuubaa nee na wa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara wal mislu xattu lam nu yara wala nu yara fi siyami. mooy tëggu ko ci sàkklu, mooy jëmma moom yonent bi. te kenn ku nekk xam na ni yonent bi bokk na ci ab taaram mooy mosoo gis ku mel ni moom. Yuusufa liñ koy tagg lépp, taar bu mel ni yonent bi kenn mosu koo gis. bokk na ci ab taaram mooy Sayyidatu Aysa wax na ni benn suur toog na ci biir néegam, ab pusa réer mënta taalub làmp, bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee moo leeral néeg bi mu gis pusa ba. kon loolu bokk na ci taaru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. te bokk suñ borom di tagg moom yonent bi tëggu ko ci juddu,
tëggu ko ci rafetaay ci lim ko tagg mooy wa innaka laxalaa xuluqin azimin mooy jikko ju rafet ci la ko tagg kon mbooleem ñi raw ñëpp ci jikko ju rafet ci lañ rawee Sëriñ Tuubaa mi nga xëy ne mooy suñu yaakaar jëfa tax mu raw mbooleem ku di waliw jëfa tax te nee woon na bu doomu aadama duggee ci biir bàmmeelam amul leen lu koy jariñ lu ak njub te ba nga koy wax da koo giñ tallaahi laysa yanfahu saxsu xada hinda xulooli ramsihi xayru huda loolu war nañ cee bàyyi xel ci ni doomu aadama war naa tegu ci aw yoon comme ni ko muallimul Quran waxee léegi sëñ Ahmadou Diop mooy fas yéenee jub fas yéenee tegu ci yoon waaye mbokk yi jamono ji ñu toll kenn ku nekk xam na ni jàkka yi yaraax na bis bu nekk maa ngi koy wax jàkka yi nga am fi ñetti sàpp yu mat problème la lan moo ko waral kenn ku nekk ci ñun ma ngay xëntewoo alal di xëntewoo yu bëree bëri danañ bàyyi xel bu baax ci ni am murit mbokk yi lañ koy xàmmee ak yeneen ak ñeneen mooy mu nungoo góorgóorlu ci lu baax nungoo góorgóorlu ci jaamu yàlla loolu mooy li nga xam ni moom la sëñ Tuubaa bëggoon te sëñ Tuubaa bis bu nekk mi ngi ñuy soññi woon nañu bëyi du am solo neewoon na nëbbatukum maana la kaddin bada lii xam la an araadi dan mu abada maa ngi leen di yee ci ngeen góorgóorlu te xam ne lii ma am nii lu jiitu ma koy am damaa jot ab coono bu mag a mag ab coono bu rëy la jot coono boo xam ni bokk na ca coono ya maanaam faat bakkan rek lañ ko deful mooy faat waaye lépp lu nit ki mën a jaare ngir ñu faat ko rek teg nañ ko kon nag kooku mbokk yi ku nekk ci ginnaawam loo góorgóorlu doyut loo gën a jub doyut loo gën a tegu ci aw yoon doyut waaye nag ndokk ba ngeen ni góorgóorlu ci lu mel nii di góorgóorlu ci taxawal lu baax kon nag alhamdulilah waaye nag na yàlla rek tax ndaxte sëñ Mor bi waxee léegi ba daanu benn booy daa ñëw sëgg ci man ni ma fan la nit di muccee ma ne ko xamoo fan la nit di muccee gone la njaay la sant ku am solo la te jàmbaar ci njàng ni ma fan la nit di muccee ginnaaw jëfi lii lépp nit doomu aadama jëf na ko ba noppi suñ borom jël jëf ja def ko poussière kon mbokk yi fu nit di muccee du yomb kon ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp yàlla nañ ko yàgg fekki at yu bëree bëri kenn ku nekk ci ñun li bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal ci barkeb Cheikhul Khadim Khadim Rasoul barkeb Cheikh Mandoumbe Xabbaan sëñ Mor ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm sëñ Moussa Ka nee woon na moo damme seen ñaari ngërëm foofay la xër sampee këram sëñ Mandoumbe damme na ñaari ngërëm mooy ngërëmul Cheikhul Khadim ak ngërëmul sëñ Mor Diarra loolu sëñ Moussa Ka waxoon na ko ndaxte Serigne Touba ko boole woon ak sëñ Mor Diarra kon nag tey bu sëtub sëñ Mor Diarra ñëwee daje feek ñun fekk suñu kon loola wax dëgg yàlla rañu ci ñun lool damme na ñaari ngërëm mooy ngërëmul Seexul Xadim ak ngërëmul sëñ Mor Diarra kon yàlla nañu ko yàlla fayal moom sëñ Mor yàlla na ko yàlla taxawu yàlla na ko yàlla def mu bokk ca ña nga xam ne ñoom la Serigne Touba ni ndamoo te it nag am nañ ci yaakaar te loolu rek lañ xam ci moom kon nag ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin